gis na kenn ku ñu japp diko duggal ci auto bi waji dem na bakoy mat gis na nit yor cour diko doore gis na ku yor sa xeer diko dooraate kenn ci biir ci auto bi dafa gessu ñu tok ci wetu chauffeur bi dafa gessu ne ku fi de dama koy sanni xalaatu ñu won ne cruauté dina yexsi ba fini sincèrement mangi tuddu cheikh sen ñu gën ma xam ci turu mam cheikh may doomu teungeej dekk teungeej magge teungeej mais yalla dafa def dakar plateau la fété ci sama mbir yeb fa la koy amalé en fait motax fofu la yëngo ci walum politique ci passif vendredi 9 février ali xew ci dekk bi li jotta xew ci dekk bi ñepp xam nañ ko jarul ñu ci delu wat ma genn comme tout un citoyen ma len di def sama acte citoyen ñu wote marche comme lu normal lu war normal ci dekk bu normal ma genn na dina dem bok à ma grande surprise ma nek ci benn zone bu nga xamantene espace privé la benn école la buguma jaar ci tour école bi ma nek fofu nonu mais djek djek rek j'ai reçu un coup violent venant d'une personne bo xamné man xawmako mu bétam ginnaw dorma bima trefé avant may xam li xew ñu jappama bogoté ma duggal ma ci sen ben auto ci école bobu non sax amna kenn fuñ fa malmené té koku ci waxam mi ngi néne mom moy directeur école bi buguma tuddu tour école mais mom bu gisé li dina xamné mom lay waxal du amna luñ ko door ci bop bi direct bi génn biñ ma duggalé ci sen auto yoy nonu j'étais en cagoule ñu sol ay tenue mais man ñooñu mënu mo len owe ay FDS parce que FDS amna lo xamne du ko doxale bo solé tenue jaru ngay sol kagul budé lu mu tuddati budé maintien lor rek ngay def jaru ngay sol kagul ci lima japp ñu dugalé ci auto bi ñu yobbu ñu ba ay koloban presse ci souf ko bi fofu nak lu nek xewna fa dor nañu sagar nañu wax nañu wax ñaaw yu nek wax nañu ko fofu nonu ci la jëlé loxo bi mais wax yu ñaaw wax nañu ko fofu yo xamne tane mënu ñu ko wax ci kanamu sénégalais sen arme yoy ñu tirer lacrymogène bop bi lañu doon dor ay casque dor nañu ko waji yor na sax fil bi man amna fi ben marque fil ñu fi sama yaram amna yor ken amna ken ko xamne yoron na fil mais dor nañu man bok lima ci am mok len la moy dama doon neub sama bop ak sama kanam parce que dori dal la fu ne keud nañu bon condition yi ngay togué ci ben L200 la condition yi ci togué yow mëno da ngay soufé trop donc ñom dañ lay tim donc li ngay mën rek moy nga neub sa ben partie kanam wala sa bop man sama bop rek la doon neub ak sama kanam sama loxe bima jëlé coup rek dama xamné dañ ko dam parce que coup violent la arme lañ ci door bop arme bi lañ ci door bima ko yégué automatiquement fini dafa partie bi dafa sedd guuy yégatumako mais mu jek jek rek du nek douleur nak bu doy war mais douleur bobu la tok lolou 15h sax jotagul jamono jojo loxo bi fi la don te parce que no def day met donc baram bi rek la don te di dox ak mom daret bi ci man la jugge daret bi ci man la jugge ci loxo bi la jugge mo don nacc après bon taxasi la taxé sama yéré metit bobu non man non la fanano non la fanano ci violon central yi ba le lendemain vers 18h et y avait des gens tamit amna tan ñenen j'ai un ami fofu nonu parce que xamanté nañ fa amna ay lien yu ñu fa tissé j'ai un ami tank bi dang ko gagne ci tank parce que bimu opéré wo yagul mu ñëwaat ñu gañaat ko ci tank bobu kok fofu lañu xamanté mais kokku peut-être chance bi amone mom amuko man amone na chance avocat assisté mom mais mom amu won chance avocat assisté ko motax mom jotul dam principal té lënd bi biñu déféré mom non lañ ko déféré amna ci kenn ku nga xamantene nit ku bax la mom su gisé vidéo bi dina xamné mom lay waxal nit ku bax la nit ku dal yi don bavure yi don xew ci auto bi sax mom da don leen don nan ba arrêté leen li ngeen di def parce que gis na kenn ku ñu japp diko duggal ci auto bi waji dem na bakoy mat gis na nit yor cour diko doré gis na ku yor sa xeer diko dooraté amna sa ben instant waji pompe à gaz yor mu ñew mu ne xaarama ñew barkelu ci biir auto bobu ñu nekkon amna kenn ku nga xamantene dafa jek jek rek piqué crise bi mu piqué crise bi man ak sama loxo bi doon metti man mako teural ni
ma def premier ki premier soin man mako defal lamiñam man mako té kenn ci biir ci auto bi dafa gessu ñi tok ci wetu chauffeur bi dafa gessu né ku fi dé dama koy sanni man lijeentu mo ndax nit déna wala nit dunduna ku fi dé dama koy genn fi ma sanni ko il y avait des témoins affaire yo non daf lay metti parce que da nga yakane seen digënd ñaari sénégalais amna lo xamantene waru mëna am 2011-2012 dunu nañ lu xawa melni mais xalaatu ñu won né cruauté dina yexsi ba fini sincèrement.